أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شعبان teewaatna sab xol yënguwaatna samam xel xelliwaatna rangoñ yattis na ngir kamaño Sha'baanu teewaatna sab xol yënguwaatna samam xel xelliwaatna rangoñ yattis na ngir kamaño xol baa ngi naa ma jógal def ay bayit yu rafet yu jëm ci Cheikh Moustapha kon day nga def lala war ma daldi tiit jaaxle ngir am mbër mu mel ni ki moom mënee su ko tagg kem teggin woni tagg mbër mu delluwaat ne ma taggal doonte yow xamuloo lay dëggi tagg wa ndax lee yàlla far la ca cër Cheikh Moustapha yi jenn waay joo xam ne kenn gisul ko mel ne moom ci jikkoom ak fit wu rëy wa mu yor defar na ay doomam ak ay taalubeem ba ñu jag defar na ay sëtamit yar leen ci diine ju wér sëriñ Basiiroo ko yar bàyyee ko caawu gi it am ruur du am dana jof seet jur gu suur te sawar sëriñ Basiiroo ko yar bàyyee ko caawa gu it am ruur du am dana jof seet jur gu suur te sawar moo ko yaran ba mu feeñee yar bu mat te dëgër te mus la mooy ak bëggam yàllaay ki xëy ko defar moo ko xamal lu mu xam waajal ko bam jaga-jag mu yaatalal ko bëggam sàmmal ko gaaya ko dar ku sell ab xol la woon daawul xuloo kameroo xanaa ku pas-pas ba sellul daa juboon te sawar lam def yiteem mooy liggéey ak sax ci jaamu bu wér da daa liggéey di ko jox Sëñ Bamba summa sakar shariatullahi ak xaqiqatan la dëkkoo ku ñëw mu duy ko ci yi géej kenn du njaj na nga yër woyof ci kaw ba ne toy yak xar kanam bu na tax waaye fullaam gaw ko ak ragal ga yàlla te wér wakiirlu lay def ci mboolem mbir mu yàlla dogal lu am da cay sant moo xam mbég la mbaate naqar barkem ba wàll na ay doomam kadaaka sëtam wallaale ab laay mu bon mii ak ñeneen ñamu yar ba yaa ngi sant bu wér tey sax ci jaamu bu wér kenn ku nekk sa kër moo dàq kër ya fa ndar alhamdulillahi naa santaat borom bi bu wér bi ma defee ma di ab soppeem ba jóg di ko wër lam daa digal donga yey tarbiya mooy amu fit tey bañ di tooñ sax ci jaamoo jëf lu baax di si kar maandoom nga tax na boroomam xëy musal ko bu wér ximaayatullahi agna an fetal wa gobar defar na waa Pout ma marsaar mbambiloor ba defar yeneeni gox fii ci réew mi Moustapha ka sawar baraana waa jumu jël defar ko bam jaga-jag tofal ko ay barke bam am dongo yuy takki der baraana waa jumu sampal kor yoral ko njëlam hooy ku weddi ma feeñal lëf ta wax fi lu wér kenn mësu koo manti jox Cheikh Bamba ay hadiya dugub ba ceeb fasaki nag ak ganaara ki xar bu dëgg ak seedu xàmmee taalube ka mu jur ku wàcc yoon doonte doomam Moustapha du ko far ku dëddu woon sàmm woon doyloo borom bi di gor loxoom ku dul yàlla du la tàllal bawul file bor mënee su ko wan alal ba tax mu daw di ko wut alal du fees ay bëtam wallaahi dee su ko gar ab tab la woon waaye farataay xam tabeem ga fa moom laajal ma ros beeco ak waawaalo haaka xubir yow mii di kër-këri ngir am mbër mu mel ne mile toogal te muñ sàkku lool daa jomb lii lu ko jar addina yaa mën a wor lu tax nga xañ ñu kile Cheikh Moustapha ma gi falloog Cheikh Hakim ba nu ser ku yàlla booleeg sëriñ bii war na sant bu wér te jàpp buum nga ko booleeg moom te ngoy bu dëgër
réew mi du fàtteeti saa waa ji xasal mënu ko ngir lim fi jëf cey njariñ ak lim fi dindi ci lor patriote dëgg mooy Cheikh Moustapha na nga laajal Senghor Abdou Diouf mbaa Ñas ñu wax la lu wér murit bu saadixe kennal yàlla Bàmba mu gëm Cheikh Ibra Fall la royoon ci taalubeem na nga yër xayoon te taaru te daawul dox di geesu tayit du dox di sànni yoxoom dañul di jaam bu ñu yar yàllaa ko yar def ko ni mel ne moom jafe na xalxan waxul xan kemam yombul murit na nga yër uufoon na ñim yilifit rakam ba doo ma ki sët ay taalubeem ba ci seen yos aw doxin la fi tër uufoon na ñim yilifit rakam ba doo ma ki sët ay taalubeem ba ci seen yos aw doxin la fi tër rakam yu wóolu ko kullan lum xalaat ñu wéyal amuñu ak tànn inqaadu lahu ak a wér seenu njaboot la ko soob lay def ca ñuy wone mbég lum jëf ca moo leen gënal ay gor yu ànd ci ngor Cheikh Astou Fall Sidi Moussa Muntaxa ki rakam sëñ Abdou sëñ Fallu sëñ Isxaaqa ñéere yi tur woy wee waral Muntaxa tuub naa ko sayyidana xabibana wa abina tuub gu sell te wér jigéen ñi ñoom it desuñ xalaat defuñ tewutuñ seen kilifaay Moustapha jox nañ ko lépp mu yor Cheikh Moustapha li mu jëf fii ay këyit du ko peeg daa jëf ba laqi ngërëm xat xaasa bu sar dongaam yi ñépp a ko jooy bay bàcc sekk yëgal waxtaan lañuy def mu far du mooyu yuuxu ba xar dongaam yi ñépp a ko jooy bay bàcc sekk yëgal waxtaan lañuy def mu far du mooyu yuuxu ba xar nee na ma lim jëf ci poroxaan gi ma fekke te xam njàmbaar gu wér dëggu am fit moo ko may li mu yor nee na ma lim jëf ci poroxaan gi ma fekke te xam njàmbaar gu wér dëggu am fit moo ko may li mu yor ku kenn yebul moo ko doon ku gis ko tey ko ngiruk ragal ga yàllaam akuk sellam wa daaka sutir ak njub su dee jëmm mooy ruuxam nga saaxi gëmal bul weddi ab weddikat këram ga moo di saxar taxawlu naa géej gu tefasam doo ko jot bu ca nuur jekkil te sant ko tey xuuyoo ko sax ci lu war taxawlu naa géej gu tefasam doo ko jot bu ca nuur jekkil te sant ko tey xuuyoo ko sax ci lu war yàlla na bur sotti barkeem Seex Musaa ki rakam ak donga yim bàyyi ak mboolem julit fegi lor yàlla na buur sotti barkeem Seex Musaa ki rakam ak donga yim bàyyi ak mboolem julit fegi lor yàlla na buur sotti barkeem Seex Musaa ki rakam ak donga yim bàyyi ak mboolem julit fegi lor yàlla na mu yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Moustapha nu Cheikh Mouhamadul Bachir koo xam ne bu weer wi teewee rek xel yépp daje ci moom di ko xam ne fi ñu ko ñàkkee fi la ñu ko gën a soxlaa fi ñu ko ñàkkee fi la ko lislaam gën a soxlaa fi ñu ko ñàkkee fi la ko yoonu murit gën a soxlaa fi ñu ko ñàkkee fi la ko réewam gën a soxlaa di koo xam ne jërul guddal jërul gàttal wax ci moom kenn du ci tàyyi kenn du ci doyal li Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi waxoon Sëñ Tuubaa rek uraddidu dikrakum hawan inna dikrakum huwa al-misku ma karartahu yatabawwa'u saw tur bu ma koy tudd dama koy baamtoo ko baamtuwaat ndax tudd saw tur day mel na ci man laj ko la ñu misk joo xam ne dama ko ubbi di ko sotti ci sama kaw loo gën a sotti rek xetuk laj ko lañ gi gën laa sonal bunnuk xet gi gën laa sonal kazalika
noonu mu wax sëñ Tuubaa yi ne ko waxtaan ci yow moom gudd ak gàtt ci yam kenn du la jeexal gudd mu gudd ak mu gàtt ñoo ci yam raamam te daa xuka aqlaami fa ajazaha an nutqu fi sumti wa taqwilu taqsim samay xalima bëgg nañu laa tagg waaye lott nañ ci ndax boo tàmbalee dootoo taxaw soo nee tekk di xalaat ci sa biir xel doo am fooyam kon gudd ak gàtt ci yam da ngay mujj taxaw kon jëmm ji yaa Cheikh Mouhamadul Moustapha manees naa ab bu bayit yooyu joxaat ko Sénégal dootu ko fàtte ngir ay jëfam Sénégal dootu ko fàtte ngir melaw Sénégal dootu ko fàtte ngir njàmbaaram ak dogoom ak yitteem jur yi ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee ci xasida goo xam ne ma ngi ko joxe woon sëñ Moustapha ci mbulkaay xasida gu gudd la nee na ko liman yuxaarinukum fi xidmatin malalun id laysa ka shamsi fi tanwiiri xindilu nee na ko yow sëñ Moustapha képp ku làng ak yow ci jëf dana yokkat ngir leeraayu jant nuróowut ak leeraayu lamp pétrole al azmu qaaranakum wal xasmu laazamakum wa juhdukum fi sabilillahi mabzulu takku ak dogu ñoo làng ak yow loolu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha wax kon jëmm jooju lañ toll ci weeram yàlla nanu suñ boroom tas ci barkeem yàlla na yàlla yokk ay leeram yàlla na yàlla yokk ay leeram may ko xol bu sedd ci njaboot gi mu fi bàyyi ginnaaw yàlla nañu yàlla tawfeexal ci moom ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla nañu yàlla dotti barkeb ay jëfam yàlla yàggal fi njabootam gu barkeel gi fi bàyyi te ka ne ci bopp ba di a Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko te bàyyi koog ñoom may ak wér ay rakkam mu ànd koog ñoom yàlla na fi yàlla bàyyi jëwriñam Serigne Moussa ak i rakkam yàlla na yàlla xiir dong yépp ci di jëf ci lu sëñ Moustapha di gërëm waxtu wu nekk yàlla na ko yàlla defal ci barkeb barab bu sell bii nu toog di def xasida gi nga xam ne moo ko amal muy daaray maam Jaara ci barkeb soxna Jaara mi tax mu def ko ak barkeb sëñ Tuubaa mi mu ko defal ngir soxna Jaara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu